Kaddu yu mujju yu acteur bi di JP Dalmeda yëkëti gannaaw ba mu génné aduna yoy la denk rakam bu jigen bobé di Kati Dalmeda moy mu ngi ñaan nako ñëpp bal ak bu baaxa baax ci page Facebookam tay di alarba juroom ben fan ci wéru ko Satumbar atum 2023 la Kati génné kaddu yi muy ay kaddu yu daw yaram moy limu wax ak mom manam limu waxtan ak JP lata muy deud mom Kati Dalmeda di xamle ne gis na ay nit yu nek ci metit ñen ñi gannaaw ba mu len dalale ña ca dess mom munu len dalal ci metit bobé ñuy dundu waye mu melne tay ji mom Kati Dalmeda ressentir na bu baax ni nit ñoñé lañuy dundu ndax itam neena yëgeetul woon ay tankam ak loxom mu melne mënatul tok wala sax taxaw mom Kati Dalmeda gannaaw ba mu démé hôpital di séti magam bobé di JP Dalmeda ci lañ ko wo né ko mën nga dugg ci salle de réanimation bi mu nek bi muy dugg néna ci salle bi fitam di teuf teufi té xamul lu ko waral mu gis magam ji teud ci kaw lalu hôpital bi mënatul noy bu baax Kati xol ko mu melne dafa am lum ko bëgg wax mu ni ko chit ngir bañ ko sonal ak ay wax mom JP Dalmeda ne ko est-ce que xam nga man dama la bëgg Kati mu tontu ko ne ko waaw man itam bëgg na la teddal rek noppaliku docteur yi fi dinañ la topato bu baax ci hôpital bi mom JP Dalmeda da di sourire tourner bob bi ci wetu chamoñ bi yobbu ko ndey jor da di laccé soxna Kati ne ko ba xam di nga mëna gérer mom Kati xamut li muy wax ne ko waw dina mëna gérer ngir bañ ko sonal ak wax mu ne ko est ce li ngay wax woorna di nga mëna gérer mu ne ko waaw ngir bañ ko sonal ne ko waaw dina mëna gérer ba ci yagg mu melne daf ko am lum koy wax ne ko wax len ñom ñepp nañ ma bal ak bu baax mom Kati Dalmeda comprendre lu won bu baax li JP di wax mu gëna talal nopam ci gemiñam deg bu baax liko JP Dalmeda wax ne ko ñom nañ ma bal ak ñepp bu baaxa baax mu melne kaddu yoyu la rotalon mom JP Dalmeda ndekete yo day taggu